asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi àndaat ak yéen fii ci sunu seen Nourou Darayni TV ngir bëgg leen a baaxe liggéey bu am solo muy téereb Sëriñ Basiru boobu ñuy woowee Mu'inul Baaqil Qadiim fi siirati Cheikhil Qadiim di téere boo xamante ni Sëriñ Basiru moom Sëriñ Tuubaa moo ko defoon tënk ji jaar-jaari sëriñ bi ginnaaw bi nag Sëriñ Moustapha Basiru am ci taxawaay yu am solo ci mool lu ko ci moolu wolof. ginnaaw bi nag mu ànd ak waa fondation Sëriñ Basiru joxaat ndigal Sëriñ Omar Kane Balla Aïssa ngir mu def koy bandi wolof ba ñëpp mën tee jëriñu. bi ñëwee ba jamono ji nag yitteel ju mu yitteel Sëriñ Abdul Hakim moom Sëriñ Moustapha Basiru joxaat ñu ndigal ngir ñu koy jàll fii ci Nourou Darayni TV waaye di ko jàll fële groupe WhatsApp bu ñuy wax tàmbale Sëriñ Touba yem ci Sëriñ Touba ko ñaan nag moom Sëriñ Abdul Hakim Mbakke moom Sëriñ Moustapha Basiru suñu borom fekku fanam ba mu gën a gudd dafay ñu bàyyi la nag Sëriñ Omar Kane Balla Aïssa. ngir doyloo yàlla ak wàkkilu ci moom bokk na ci sàmmam ba tey bàyyi bu mu bàyyee woon magam ji ak nijaayam mbooleem jaam yi góor ak yu jigéen ya nga xam ne bokkoon na ko ñoom ñaar bokk na ci ak sàmmam ba tey wattandiku gi mu wattandiku woon dëkk wala béye ci suuf sa nga xam ne dañu ko bokkoon donn ci seen maam Muhammad mu mag ma ak sanc gi mu sancoon këram yu barkeel ya ci ay àll yoo xam ne monsieur fu koo dëkk ci lu nu xam mu def ko ngir jaamu yàlla rek ak ya ànd ak moom bokk na ci sàmmam ba tey li ma kenn ci taalibeem yu mag yi nettali ñi di ko wax ma xarija ne daan na leen di wax naan leen jëfi jàmbur day bu leen ko jige te di leen ko wax ak waxaat te booba ma xarija mooy jawriñ ga bokk na ci ak sàmmam ba tey ne mas na maa gis benn bés jaamu kenn ci taalibe yi dikk fa ànd ak taalibe yi ay fan di liggéey gannaaw ba ñu wax ko nag ñi mu demee ndax taalibe bii de ab sangam daf koo bokk ak ñeneen ci ay bokkam te ñooña digaluñu ko dikk ga sunu sëriñ daal di wax murid ne leen ko na ñibbi ca ay sangam te gannaaw lii bu leen nangoote kenn ku mel nii muy dikk ci yéen te na ngeen seet bés yi mu fi am ngeen xayma ko jox xayma ja ay sangam loolu nag daan na bari lool lu mu koy def daan na teengal lool lu mel nii te ñu am ay mbooloo te ay taalibeem lii nag damay fàttali rek wattandiku biir gi mu daan wattandiku ak tudloon téem danaa la jox mel ni misaal rek moo xam ne te ngay xiyaase la ca des lépp loolu nag moo di daawul nangu mukk ci waxtu woo xam ne jooxe farata jot na ñu di ko defal dara lu dul gannaaw bu ñu jooxee farata ya ba mu wàcc leen ba taalibe yi daan nañu def bu ñu nekkee ci liggéey ba ñu taxawal julli kenn dootu yëngal dara lu dul gannaaw bu mu jullee ba noppi bu fekkee gan gu ñëw wala kuy doog a dikk fa moom dafa xamul aadaam ci loolu ba tax mu def dara ci waxtu wa ñu waree julli ba ñuy noppi loolee mu defoon da koy yàq bu jullee ba noppi nag ñu doog koo defaraat bu dee ci bëccëgu weeru koor yëpp naka noonu képp ku wóorul rek du ko nangoo def loo dara te daanu la andil jamono ya ñuy wax ca maqaamaay wóolu ya loo xam ne dana la xamal lenn ci jubloom ndéem soob na yàlla mu kawe mi moo di ka nga xam ne mooy borom tawfiix moo di kiy gindee ci xéewalam itam jëm ci jubug yoon wa noo ngi toll ci xëtum ñeent fukk ak benn lii nag ak gëstu la ci fànnuk tasawuf xam-xamuk tasawuf moo di kenn ci ñaari xam-xami yoon loolu nag ngir ràññee ko ci ba ca des mu di xam-xamu wubbee ak dogal atte yu feeñ ya nga xam ne ñi ngi jëm ci aate yeeg jëflante yi ndax xam-xamu tasawuf moom mi ngi sosu ci gannaaw boo xamee ne dajale nañu xam-xami diine islam yépp ndax xam-xamu diine leen rek la woon ci jamono yonent ba alayhi salaatu wasalaam ak sahaaba ya ca gannaawam te moo doon xam-xamu wéetal yàlla ak xam wetu topp yàlla mu kawe mi ak yonentam ba sallallahu alayhi wa sallama ak melaw naka ñuy taxawe ca ya taqoog moom ak la mu sàkku ci sax ci jaamu akuk sellal akuk jihaad ci bakkan ak ci joxe alal ci yoonu yàlla mu kawe mi ak ci dëddu ak ci sàmm yooyu nag ñoo di am ak fekk ci diine te booba jamono ku masaa ëpp fekk ci diine moo daa gën a bari ak jaamu moo daa gën a bari it lu muy nattale atte yàlla ci mbir mu man di doon ngir def ndànk ci mbir mu ne ba muy xam la ca yàlla atte ka ca gën a na yaatu ak njiit itam moo ca gën a gaaw a nangu saa su dëgg feeñee ka ca gën a bari la itam moo ca gën a tabe ci joxe ko ci yoonu ngërëmal boroomam ka ca gënoon a yaatu xiwal itam moo ca gën a néew lu muy toggoo yu neex bakkanam moo ca gën a sori yàq it ci bànneexam noonu yi la mbir ma deme woon ca mbooleem jukko yu tedd ya ak jëf yu baax ya mu doon aw melo woo xam ne jullit ñëpp la dajoon
ca jamono ju baax joojee ba ñu demee nag bu ubbi koy islam yi bari nguur yi itam yaatu sahaaba itam tasaaroo ak ña mel ni ñoom ci taabiina yi ñu nekk ci biir islam te bokkuñu ci itam bari ñu yàq itam bari te borom xam-xam yi soree booba nag la kuréel bu nekk daal di jóg taxaw ca la nga xam ne moom la gën a mën te gën koo barile ci ponki diine mu di séddaleeg yàlla goo xam ne séddale na ko bu yàgg ak jagleeg yërmandeem gu mu leen jagale te yàlla dafa bind jikko yi ñu wuute lool ci bëgg-bëgg ak jeng te seenu wuute itam yërmaane rek la ba mu ko defee nag lenn ci ñoom daal di jagoo nekk addis ya ak wéeral wéerukaay ya am ñoo xam ne nag ñoom dañoo tànn beru ak wéer ngir jaamu ak tilimlu ak sax dàkk ca buntam moom sunu borom mu koy ma ak xisaabante seeni bakkan ci jëpp geesu bu mu geesu jëm ci kudul moom ngir dawe ga ñuy daweeg seen diine ba nga xamee ne dajale nañu nag xam-xam yi ci ñaareelu xarnu yi nguurub islam te borom xam-xam yi bind ci atte yi ak la dagan ak la xaraam te waa xeet bi nag jukkoo tur dagoo turu borom fiq yi gannaaw ba nga xamee ne fiq moo ëppoon yaari xeet yëpp ci gaa yi xaajub ñaareel bi it dal di jóg bind ñoom it ci wàllu xisaabanteeg bakkan ak fugloonteeg ak xol ak ci dëddu ak ci roy ci mbir yu baax ya ak xóotal ca sàmm ga ak jihaad ak fexe am jikko yonent ga nga xam ne ci alxuraan la ñu bokk booba nag la ñu leen jagle turu soofiyu seen xam-xam boobu it ñu di ko wax xam-xamu tasawuf moom baatu tasawuf nag nee nañu mi ngi jóge ci baat bi tekki ngëndal am ñu ne ci baat bi tekki ak sell am ñu ne ci baat bi tekki sabe te ñuy wax Useyru yooyu nag moom nee li wóor daal moo di giseeful baat bu mu jóge ka ñuy wax Ibnu Xaldun nag ne jombul mu jóge ci baat bi tekki ngëndal ndax dañoo jagoo daan woddoo malaani ngëndal ngir seenu dëddu ak seenu tilim tilimlu te ba ñuy door a jóg te loolu yi nag mën naa nekk ci loolu nag ngay xam ne ñoom ñaari xam-xam yooyu ñaari bàngaas lañu yu bokk wenn xeet te ñaari xaaj lañu it yu bokk leen cosaan dara tàqalewu leen lu dul li nga xam ne gaa yi mujj yi dolli nañu ko ci xóotal ci jukkowoo ak wóoleku mbir yu rafet ya ak xisaabanteeg bakkan ak fugloonteeg xol ak dajale it yitte jëpp ci yàlla ci lu dul taqale dara wala soxla ànd ak bindeef yi wala jéemal lijjanti seeni mbir ngir jëfe gañuy jëfe jiital feggul sa bopp ak topp dénkaane bi sunu borom dénkaane yittewoo sa bopp te fa mu waxee ne aleykum anfusakum ak wax yonent bi alayhi salaam mu ne bokk na ci rafetuk islaam yi nit ki mu bàyyi lépp loo xam ne jëmul ci moom te taxoo ci yaari melo yi nu wax nag ñu mat sëkk ci benn jamono daanaka kenn mënu ko ku dul ab yonent wala ab siddiqu wala wàlliyu yàlla mu kaw mi wàlliyu woo xam ne jox nañu ko kàttan ak xikam saa suñu gisee wàlliyu woowa nag kon moo di aji donn ju mat ja nga xam ne yeyoon a maqaama ma ñuy askane ci Muhammad te borom melo woowu itam ma nga bokk ca ñu yonent alayhi salaatu wasalaam wax ci ñoom ne waroom xam-xam yi ci sama xeet bi daal ñu ngi mel ni yonent bani Israil te lenn lu nekk am na ñu ko yelloo te nit ku nekk it moo gën a xam boppam te rafet njort itam lu war la kon amul wenn yoon weesu mën a jaar ba weddi ci lu dul atteeb yoon boo xam ne amul ak wuute amul itam ak taawil kenn ci ñoom ñaar nag du mat mukk ci lu dul ka ca des donte nga xam ne kenn ka mën naa wér te ga ca des du mat naka nga xam ne loolu moo di la gën a bari waaye daal ka gën a mat ca ñoom fiq moo di ka am tasawuf boole ca ka gën a mat ca waa tasawuf it moo di ka am fiq boole ca ci loolu la sëriñ ba ñuy wax Saroq waxee ca téeréem ba ñuy wax Qawaid loolu nag mooy wax jay dëgg ndax atteb fiqhu moom dafa matale ñëpp ndax ak jubloom moo di taxawal màndargam diine ak yëkkati ab sororam ak feeñal baatam te atteb tasawuf nag dafa jagoo ci ñenn ñi ndax moom ak jëflante rekk la ci diggante jaam bi ak boroomam ci lu dul dara di ca dolliku ci foofu nag moo tax borom fiq mën naa weddi borom tasawuf te borom tasawuf moom mën la weddi borom fiq dana war it ñu dellu ci fiq te bàyyi tasawuf bu fekkee dañoo wuute te lu dul loolu du wér te du dagan itam ñu bàyyi fiq dem ci tasawuf lu dul ci moom rek dontale moom tasawuf moo gën a kawe daraja itam waaye moom fiq moo gën a mucc te moo gën a matale maslaa loolu nag moo tax ñu ne na nga nekk borom fiq bu am tasawuf waaye bul nekk borom tasawuf bu am fiq waroom fiq yi ka ci am tasawuf moo gën a mat te moo gën a mucc ka am fiq ca waa tasawuf ndax ka am tasawuf ca waa fiq moom dafa am fiq ba noppi wóorliku nag ca tasawuf xaal ak jëf ak mos loolu nag wuute naag ka am fiq ca waa tasawuf ndax moo di koo xam ne dem na ba dëgëri ci xam-xamam ak xaalam loolu nag du mën a mat ca moom mukk ci lu dul mu am fiq bu wér ak mos bu wóor waaye kenn ci ñoom ñaar du mën a wér te ka ca des andu ca mi ngi mel ni ak ndoktoor ki nga xam ne
xam ko rek du doy te seetoo ko waaye safaan ba du mën a am bu loolu saxee nag kon daal tabaxub tasawuf moo di wéral wéetu yàlla mu kaw mi ak xisaabanteeg bakkan fugluwanteeg akub xol ak dëddu àdduna ci sa lépp akub dogu jëm ci yàlla ci dajale ite yépp ci moom ak xarub yërmandeem ca séntu dindi njàqareem loolu lépp nag ngir sàkku ngërëmam ak wattandiku meram te sunu borom wax na ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu la yahtasibu teg ca ne in tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan jamono ba ñu taxawee ci melo woowu yi la sunu borom daal di leen di defal ab génnuwaay boo xam ne ca la ñu génne ci lëndëmi réer yi ak toroxte moy yi defal leen itam ak taqalee goo xam ne ca la ñuy gindikoo jëm ci ëttub xam nga te teg ca seen kaw it ca feelam nga xam ne dig ni ko ña topp yonentam sallallahu alayhi wa sallam daal di doon itam seenu gis di seen loxo nekk leen itam ci seenu teew ak seenu fàddu loolu nag moo di dëggu la mu wax moom sunu borom ne li fekk sama jaam bi bàyyiwul di ma sàkkoo jege ci ay naafila dana mujj ma bëgg ko te bu ma ko bëggee maay doon déggam nga muy déggee maay doon nit gisam nga muy gisee maay doon loxom ba muy ñëbee maay doon tànkam ba muy doxee te bu ma ñaanee ma may ko bu ma musloo itam ma musal ko ak waxam moom yonent sallallahu alayhi wa sallam ca addis ba muy nettali waxi boromam mu ne ku ma sàkkoo jige kem ab sebre ma sàkk koo jige ab xasab su ko defee nag borom melaw yi dafay mujj am ay xaal ak ay mos yu muy yëg yoo xam ne ñoo juddoo ci jihaadam te di meññ ci ay tàggatoom mu doo xam ne ku jaarul fa mu jaar du fóon sax xetam ku mosul naanu kaayam boobee itam du mën a xam cafkoom ci loolu nag la ñu amee ay teggiin ak ay junj yoo xam ne dañ ko jagoo ku dul ñoom bokku ca ñi di ñu balle seeni xaal yeneen di gaar ci yoonu tàggatu ak xisaabante ci ay mos ak yu ñuy yëg ak melaw nañu yéegi jóge ci maqaama jëm ci meneen maqaama ci kem nañu ko tegalee tërale ko ni fa ñoom ba nga xam ne daal ku dul ñoom ci waa yoon wi du ca mën a dugg ndax moom mi ngi jóge ci yëg ak mos te ya ñuy yëg deesu ca sàkku ay tegtal naka loolu saxe kon nag li nga xam ne moo di mbir ci koo xam ne jotul seen jotukaay moo di mu bàyyi leen te muccal seeni mbir ñii nag mu si ñoo deñ di ñu dëggu ci wérug la nga xam ne ca la ñu nekk ci borom xam-xam yépp ngir wérug seen yoon wi ak feeñu meññitu seen i jaar feeñ na ko ci seen jikko ak feeñ gu yeñ yasa juddoo feeñ na ko ci seen i xol ak ci dund gu seen i xol dund na ko ci sopp yàlla ma koy mi ak waakirlu ci moom ak wan gannaaw àdduna mu doon loo xam ne jigéen lool ak melam wa moom yonent sallallahu alayhi wa sallam ci tilimlu ak dajalooga ci xalaat ak aajo wooga jëm ci yàlla mi aji koy ak néewu toggooga ak sàmm ga ànd ak la nga xam ne yàlla terale na leen ko ci feeñu ay baax ci seen bakkan mu di mat ga ak bindeef yi mu di ak nangoo topp ak wamatu mu di loo xam ne fees na ay téere te weextal la fa bët ya ba nga xam ne daal amul kenn ku koy weddi ku dul kuy rëy rëylu yàlla na yàlla jariñ ci ñoom te fanganu ci seenu kuréel yooye gaay daal sa dëgg ñooy gaay yu baax ya kuy toog ak ñoom du texe di mukk yoon wu jub wii nag mësula dañ mukk doom yu baax yi di ko jokkalante di ko jële ci baay yu baax ya jóge fa moom yonent sallallahu alayhi wa sallam ak jóge ci saxaabaam ya ak jóge ci kilifa yi taabixiina ya ak ña topp taabixiina ya ba mu agsi nag ca Junaydun radiyallahu anhu mu daal di mottali nag sosom ga nga xam ne moo jaar caw yoon ca ñu mujj nag daal di am ay aada yu ñu juboo ak ay junju ak i taftalay wér bi yu ñu jagle ak ay dajaloo ca ay sëriñ yu bokk ci ñoom ñu di leen yare ci seen yitte ak seenu seetlu gu rafet gu bokk ci leer nga xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ci moom ne na ngeen di wattandiku seetlu jullit ndax ci leeru yàlla rek lay xoole teggin yi nag matale na leen ñoom ñëpp ci mboolem goxi islam yi ñuy waxe nag ci yee ñuy yëg daal di toftale yoonu tàggatuwa daal di tër teggini ab murit ci kanam sëriñam daal di waxit meloway tegtale yeyoo ga nga xam ne yàlla nañuy roy ci moom te dee fi ko topp ñu waxit ci sëriñ bu mat te xam boromam te ñu wan ko mbiru nitu jamonoom ak melow jamonoom te muy ku jukkowoo matub jukkoy yonent ga yulaab ya ak laa biir gu matale ñëpp ñu wax ba tey ne saa boo xamee ne murit buy door a tàmbali gis na ko day war nag mu jox ko ak wamatoom te jël mbiram yépp ci moom akuk lijjanteem ba ñu ko defee nag sëriñ su mag sa tam mat nag daal di feeñ murit yi ak ñiy sàkkoo xam ñëpp it daal di dajaloo fa ñoom ñu daal di leen di jariñ te yéege leen ba ñu mujj di ñu xam seen borom seen barke ak seen jeexit itam feeñ na ci ñu taxoom ñoom feeñ na bokk ca feeñ nag teggi nit
tabbi ci yoon wa ñu dal di koy delloo ca cosaanam ci alquran ak hadis loolu nga xam ne moo di seen mbir ci mbooleem seen i jëf ak seen i wax ak seen i bir ñu cosaan la nag moo di ak jaayante ca tëralu loxo ak jàpp wëllëre ngir roy ci jaayanteeg sahaaba ya gañu doon jaayanteeg yonent ba sallallahu alayhi wa sallam ci jaayanteeg ridwaan dikk na ci téere bu tedd ba inna lasina yubayyi'unaka ba ci mujjub aaya ja wér na ci addis yi ne ñoom sahaaba ya dañu daan tëral seen loxo ci kaw loxoom bu tedd ba ak naka moom yonent itam jaayante loon na Usmaan te ba mu koy def dafa faban benn loxoom teg ko ca ba ca des sahaaba ba ñuy wax salamatam nil ak waxi itam jaayante loon na ko ay yoon loolu nag dara waral lu ko lu ay mbóot mu ca nekk ndax bu loolu amul yonent ba moom du wax mukk lu amul njariñ te sahaaba ba it doonul kuy naa fekk ci jaayanteem bu jëkk ga ba mu tax mu di ko jaayanteloowaat ngir ragalu pirikoom ci dolli ko yaatu réewi jullit nag ak seenu néew ñoom waa tasawuf boo leen dendaleeg ñu dul ñoom loolu moo tax nag ñu ràññikoo ci tër yi seeni sëriñ itam daal di ràññiku ci sëriñ jàngaleeg gu àndul ak dara bokk na ci ñu jëkk a siiw ci kuréel bii nga xam ne dañuy yare ci itte ca waa xarnu juróomeel ba ak juróom-benneel ba ak la nekk ca gannaawam Seex Abdul Xaadirul Jaylaani yu ak ña bokk ak moom jamono ku mel ni Rafaa'i yu ak ay moromam ca penku bu dee ca sowu nag ka ñuy wax Abul Hasan Saasali yu ak Cheikh Abou Madiyan ak seeni morom yàlla na leen yàlla gërëm te gërëm lu ci seen daraja ba ci mujj fukkeelu xarnu ak ñaar yoonu Tijaan feeñ ci loxob Cheikh Tijaan ca Maroc ak yoonu Xaadir ci loxob Cheikh